ci kanam tuuti lay doon incha allah. mbokk yi bu ngeen taaxeerloo ñu yaatal ko léegi nii sax naata. di leen ziar bu baax a baax ci ànd beeg ñun ni ñu ko waxee sànq xibaar yi bokk na ci ponk yi gën a fës benn xale bu toll ci fukki at ak ñaar moom moo am ay lakk-lakk courant moom moo ko maas mu di fil haute tension yëf yaa ngi xewee ca quartier Hersent ba ca diwaanu Thiès mbootaay bi ëmb syndicat contrôleur aérien yu ASECNA ñoom jël nañu dogal aj seenu préavis de grève bi ñu naroon a door alxames bi maanaam gannaaw suba mu di ab dogal bu ñu jël ginnaaw ba ñu waxtaanee ak njiitu réew mi président Macky Sall jiite itam Union africaine travailleurs yu collectivité territoriales yi ñoom nag tey jile ab doxub ñaxtu lañu amal ci réew mi yëpp nar cee toftal grève bu ñetti fan bokk na ci li ñuy sàkku ñu yokk seen salaire niñ ko defalee fonctionnaires yi yeneen liggéeykat itam yu nekk ci ay jafe-jafe bëri nañu ñu mën cee lim waa Expresso Sénégal waaye itam yenn ci cimenterie yi nekk fii ci Sénégal jàpp ni dañoo am ay jafe-jafe CNTS Confédération nationale des travailleurs du Sénégal moom di ko naqarlu bu baax a baax ndax nee na li ñu joxe ci lay teguwul fenn muy jafe-jafe ci wàllum koom secrétaire général ba di Mody Guiro li mu bëgg mooy ñu def kem kàttan ba nit ñooñu mën a téye seenub liggéey. wàllum tàggat yaram ak championnat d'Afrique yi ñu jagle la mbirum fey ca Tunis nageuse sénégalaise bi feykat bi di Oumy Diop moom am na ñaareelu médaille bi la yoon nag médaille xaalis la loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi xibaar yi dañ koy doore ak benn xale bu toll ci fukki at ak ñaar moom la courant bi maas ab fil haute tension waaye ay lakk-lakk yu metti la ci jëlee yëf yaa ngi xewee ca quartier boobu la ñu naan Hersent nekk ca Thiès nit ñi yeewoo ca quartier ba ñoom ñu ngi woo kilifa yi rawatina waa Sénélec parce que dañoo gis ni lu ni mel mu ngi fay bëgg a jéggi dayoo Cheikh Anta Diop ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak moom ca diwaanu Thiès ca Koumpentoum moom comité développement sanitaire ba moom mooy yëglu ndax benn këru fajukaay bu nekk foofu dal maternité bi ak bloc opératoire bi moo moyul mu daanu ci kaw ña fay ñëw te itam am na ay risque ngir nit ñi courant bi maas leen loolu li ko waral mooy toiture bi amul étanchéité ba tax na ndox mi nekk ca kaw yépp bu tawee dafay ñëw fekk ci nit ñi ci salle d'hospitalisation yi Koumpentoum la ñuy dem fekk ji fa Moussa Oumar Gueye ak Amadou Gueye. yaram dafa sutante ñu tëdd ci hôpital bi nekk ci Koumpentoum daanaka ñu ngi ci guddi gu bët setagul ndaxte ci jamonoy nawet di buy taw bare na ci ay salle d'hospitalisation ci maternité bi ak ci bloc opératoire ba daanaka ni ñu defaree dal yi baaxul dafay senn ci seen kaw ci noonu nag ñi nga xam ne ñoo faree ci comité de développement sanitaire bi daal di nag yooxu wàllu artu ci ganam yi gën a teel laata ëllëg si biir ay musiba mbaba kumba dafay dikk moo xam ni dañuy ragal lenn ci mab daal di fay am wala boog courant bi nga xam ne léeg-léeg dañuy dégg ay électrocution ak ndox mi am na ay musiba yu muy jur looloo tax ñoom ñu daal di amal waxtaan feggoo ak taskati xibaar yi ci jamono ji nga xam ne wër nañu ba nemmeek hôpital bi ci anam yi ñuy dund. Le préfet bind nañ ko le médecin bind na ko moom si boppam tamit def na lu mu war a def bind na mais dafa amagul réponse au niveau central. parce que tey bu ngeen xoolee dal yi bu ngeen xoolee courant bi dafa ñaaw si gis-gis je pense que ne tey Koumpentoum mérité wul lii te fi ñu toll nii lenn la ñuy bañ nag. ñu dem toll benn stade bi nga xam ne dara dana fi xew ñaanuñu ko yàlla ñu gàddu seen ay 4x4 wala seen ay 8 ñëw bu boobaa nañ xam ne responsabilité bi ñoom la bu boobaa lépp li nga xam ne population Koumpentoum waroon na ko def na ko boobaa ñu xam ne ñoom ñoo engagé seen responsabilité moo engagé wu balaa boobu nag ñu ngi la ñuy artu
di artu directement fi ñu toll nii dañuy jéggi madame la ministre mais artu le président de la république je sais que ne yëgul lu xew ci centre de santé de Koupentoum. ci jamono jii nag bëgg nañu nguur gi daal leen a gestu ndaxte nee nañu ki nga xam ne tey jii moom mooy jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram bañ ko defee directrice nationale de la santé dikkoon na amal fa tukkib nemmeeku waaye itam ba tey lu weesu loolu njiitu réew mi ci boppam ba mu doon dem Médina Gounass ba mu taxawee ci Koupentoum am na kuréel boo xam ne yebaloon nañ ko ñu dellu si nemmeekuwaat jafe-jafe yi nga xam ni district sanitaire bu Koupentoum ñu ngi koy dund waaye boobu ak nigéeni si France daal di xëddeem. leen ko doon wax sànq ca quartier Hersent ba ca Thiès ab xale bu toll ci fukki at ak ñaar la courant bi maas ba mu am ci ay lakk-lakk yu métti métti ñu dem fa fekk ji fa Cheikh Anta Diop ak say laatiya. ñi ngi ci quartier bii di Hersent nekk ci commune Thiès Est fii ñi ngi fi dajeek waajuru xale bu jigéen bi nga xamante ne fil haute tension yi moom moo ko xëcc taf ko ci boppam ba xale bi lakk-lakk yu metti papa ji mi ngi ñuy woon poteau électrique bi def jéye ji. def naa 12 jours ak moom hôpital man maa doon fanaan ak moom tous les jours ba nga xamante yàlla def na mu tane ñu indi ko ci kër gi bu mu mën a continuer soins yi ñu ngi sant yàlla nag parce que y a plus de peur que de mal parce que vraiment courant haute tension bu maas xale bu am 12 ans bu ne la mu ngi tane soins yi nu mu mën a mel rek da nga koy sant yàlla. haute tension yi ni nga xamante ni ñoom la tiimee suñu kër yi vraiment danger la boo xamante ni xëy na dal na ci Anta tey mais boo ëllëgee mën na dal ci beneen xale. fil bi à tout moment mën na dagg. à tout moment mën na dagg loolu daal lañ ñu ci dimbale taxawuñu. kii di colonel Adama Diop dëkk fii ci quartier bi nee na lii de war nañ cee jóg ndaxte lim fi am bari na lool. kër yi biir dëkk bi mbedd yi dafa bari ay filu téléphone filu courant filu câbleur yi loolu autorités yi war nañ ko xoolaat te xam ne xale yi boo téyee say doom ñu nekk sa biir kër génnuñu mais mën nañoo fo ci kaw bu ñu foyee ci kaw nag foofu la danger bi amee. comme li dal Anta mu ndaw mi. chef service bu réseau bu Senelec di Babacar Diallo bi ñu jokkoo ak moom nee na am nañu ab programme boo xamante ne door nañu ko ba bépp fil haute tension bu nekk ci kaw commencé nañ di ko suul ngir gën a aar askan wi. ka contrôleur aérien yi ñoom jël nañu dogal aj seen grève bi ñu naroon amal gannaaw suba alxames lañ ko naroon tàmbali ñoom nee nañ dañoo bëgg ñu wëyal waxtaan bi ba léegi waaye jàpp nañu ni aj boobule dañ koy def fii ak administration bu ASECNA ci boppam dina wane ni moom bëgg na waxtaan wi teg ci union des syndicats contrôleurs aériens bu ASECNA nee na moom mën na saa yu xëyee dekkaliwaat seen préavis de grève boobu bu fekkente ni anam yi ñu wax ni waxtaan bi ci la war a demee wu ni mel ak tamit bu dee la fa tukkee ci waxtaan yooyu dalul seen xel dogal bi ñu jël ko ginnaaw audience bi président Macky Sall jiite yi tamit Union africaine jagleel kii di secrétaire général bu syndicat boobule. yeneen liggéeykat yi tam yu am lu leen naqari muy ñi nekk ci collectivité territoriale yi tey jii sax dañoo xëyab doxum ñaxtu ci réew mi yëpp ñoom ñu ne buñ ca noppee dinañ ci toftal grève ñetti fan bokk na ci li ñuy naqarlu ni ñu yokkee salaire fonctionnaire yi te ñoom ñu jàpp ni ñoom itam dañ cee war a jëfandikoo ba léegi jafe-jafe yi am ci këru liggéeykaay yu bëree bëri confédération nationale des travailleurs du Sénégal àdduna ci secrétaire général ba di Mody Guiro moom nag mi ngi wax ci li benn yëglekaay xëyee tey jële muy Sud Quotidien muy cimenterie yi ñett yi nekk ci réew mi ñu ne dañoo am ay jafe-jafe moom Mody Guiro nag mer na lool ndax nee na li ñuy joxe ceeb lay teguwul ci yoon li muy sàkk mooy ñu def kéem kàttan ba fexe ba nit ñi ñu bañ leen a dàq muy indi ay jafe-jafe ci seen dundin liggéeykatu Expresso yi li ñuy dund itam ak collectivité territoriale yooyu ñu wax léegi àdduna ci Mody Guiro nekkoon ganu Infos Matin ñu déglu ko ak Chérif Dia. wax rek lu leen neex mais mënuñ fay dañuy ëmb ci xaalis moom te gis ngeen bâtiment yi ni ñuy doxee dañuy wax lu leen neex rek gouvernement bi mu am fulaam ak fayda waaw te liggéeykat yi ñu jàpp liggéey loolu moom mooy benn ñaareel bi mooy bu fekkee ne ndox mi moo tax parce que dafa am inondation loolu day jàll te ëmb nañ xaalis bu bëri boo xam ne warul tax ñu liggéey ñu dàq liggéeykat yi. Expresso aussi société télécom xam ngeen ni xaalis la ñuy ëmb muy Expresso muy Sonatel muy Free. société télécom yoon dañuy liggéey xaalis donc waruñu rek problème bu ñu am teg ko liggéeykat yi war nañ seet feneen fu ñu mën a réajusté wu seen charge plutôt que ñu koy jël ci liggéey en tout cas ñu ngi gërëm président bi ak ministre bi ba mu ne Expresso na arrêté ba mu daax kenn pour le moment ba nit ñu toog yaakaar naa bu ñu toogee daañu trouver solution. collectivité locale aussi ñoo ngi naan ñu ngi ñaxtu parce que li ñu ñaxtu aussi syndicat la ñuy def léegi fonction publique locale la ñuy wax.
te ñuy bëgg yëglu seen bopp parce que aussi ñëpp a sonn ñoom it sonn nañ seen salaire dafa faible. wax naa ko sànq ndax ministère du travail yeneen réew dañ ko dooleel waaye suñu réew ci Afrique souvent ministère du travail dañ naan rek ministère bu amul solo la or dañ yaakaar suñu ministère bu ñu ko joxee fulla jox ko moyen maanaam jox ko budget bu doy muy mën a recruter ay inspecteurs ay contrôleurs jox ko ay moyens muy mën a circuler di xool entreprise yi na est-ce que entreprise yi nañuy liggéeyaloo doomu aadama it baax na. xaat ci liggéeykatu collectivité territoriale yi tey jile ca Ziguinchor amaloon nañu fa foofule ab toogaanu ñaxtu ngir ñu gën a baaxal anam yi ñuy liggéeyee ñoom itam nee nañu ci bés yi di ñëw dinañ grève. Habib Goundiam lañ ciy déglu ci micro Lamine Mandiang. liggéeykatu mairie yi ak conseil départemental donc ñoo fi daje tey di wootu ñaxtu ci li nga xam ne xew na ci li nga xam ne mooy lan mooy lu ñu beddiyee liggéeykatu collectivité territoriale yëpp mooy ñëpp ñuy liggéey ci mairie di liggéey ci département dañu beddi parce que bu ñu xasee wax suñu fonction publique locale du tey fonction publique locale ñu ngi ko door depuis 72 mais en 2011 la ñu commencé am ay décret ñuy gën ba tey ñu recruter 11000 ci 11000 yi ñu recruter si 10500 10750 mu des 350 ñu naan état bi na fexe nu mu gën a gaawee ñooñu ñu dugal leen ñu intégrer leen man leen fay ci kaw loolu ñu am augmentation bi nga xam ne mooy sur le relèvement de l'indice indiciaire mooy li nga xam ne mooy base salaire bi ñu am ci 5 points yi nga xam ne depuis 1er mai lañ ko war a def mais ba jëm yàlla ji vraiment dugagul suñu salaire te dañu bëgg mu dugg suñu salaire ñu am aussi li nga xam ne mooy suñu naataangoo yi nga xam ne ñoo nekk ci structure de santé yi xam nga ku nekk ci santé day jàkkaarloo ay danger yi nga xam ne ñoo fa nekk donc ñooñu ñu am ay augmentation ba léegi fay ñu ko ñu bëgg loolu ñu fay ko nu mu gën a gaawee ñooñu tamit. ñu ñëwaat encore ci ay augmentation yi nga xam ne mooy augmentation de 100000 francs 100000 francs yi nga xam ne ñëpp lañ ci war a am ñëpp war a am 100000 francs tey ba léegi ñu bedd ñu encore ci augmentation 100000 francs jox ko yeneen fonctionnaire yi béy ñu. te fay tey Sénégal képp wax ma la Sénégal sax le monde entier képp ku fi juddu tey c'est parce que dañ la déclaré à la mairie suñu la déclaré woon à la mairie doo am kayitu juddu. Bambey entreprise chinoise bi ñu dénk tabax autoroute Ila Touba bi moom tas na yaakaaru askan ba fa nekk ndax ñoom dañoo yaakaaru ni bu ñu noppee ci seenub liggéey boobu forage yañ fa gas dinañ leen ko fa bàyyeel waaye la ñu nemmeeku mooy lépp la ñu jël ci matériel ba lépp la ñu buddi yóbbu ko ba tax na ñoom ñi nekk ca pegg boobu dañoo jàpp ni dañ leen a wor la ñu waxoon lépp defuñu ca lenn. Babacar Diouf Ndongo Ndiaye. lii lu ñu leen digoon la loo xam ne ni tënkoon nañ ko ci këyit. Chinese Road Building ñu gën ko xam ci CRBC bi nga xam ne moom moo doon tabax autoroute Ila Touba bi dane woon forage yi nga xam ne gasoon na ko ci département bi yëpp bu ci paree da koy bàyyi ak askan wi wante bi mu paree de loolu lépp dara amu ci matériel bi mu installé woon ci point yooyu lépp la jël yóbbu fu nu xamut. placé forage bi dañ ñu waxoon ne bu ñu placé forage bi ba pare bu ñu demee ba defar autoroute ba pare dañuy équiper forage bi ñu bàyyi ko ak yéen. noonu biñ ko fiy gas. déplacer autoroute bi forage bi ñu daan jox ndox dafa traversé nu autoroute boobu noonu forage bi ñu koy gas forage bi ñu daan alimenté dafa traversé autoroute bi moo daggoonti woo forage boobu léegi ñu gas beneen forage utiliser ko pendant 3 ans je ne sais pas 4 ans ba pare ñu démonter seen matériel yóbbu ko. mu mel ni autorité sénégalaise yi xañ nañ xale yi nekk ci commune bu Lambaye ak Ngogom maraîchage bi ñu bëggoon def. ak mbayum garab. comme une eau potable mën nañ ko utiliser comme def mbayam noor mbayam nawet yëpp mën na ko utiliser parce que forage bi ndox bi dafa baax. du acte de sabotage boobu rek la communauté étrangère bi def ñoom de gis nañ ne seen base bi ñu dëkkoon sax dañ ko yàq te yaxet ba li nga xam ne moom lañ ca namoon buñ fa jógee kenn mënatu ko fa. waa ñi jël nañ bagage yëpp. moo na de bi ñu leen di jox toolu askan wi fi nga xamante ni moo di département du Bambey de waxoon nañu ne lu ëpp 100 millions dinañ ko def ci investissement ci diwaan bi wante ba fii forage daal di xëddën te nag dafa mel ni kilifa yi dañ ci ànd ak ñoom. bokk na ci xale yi li ñuy faral di jànkuwanteel ci ay jafe-jafe muy ñu leen di yalwaandoo ci mbedd bi wala yenn saay sax di leen sàkku wala ñuy fanaan ci mbedd mi am na ay xale yu ñu jël ñoom ñu fexe ba xeex lu ni mel ñoom ñu ngi bàyyeekoo ci département yi nekk fii ci Sénégal am fukki at ak ñett jàpp fukki at ak juróom-ñaar ñoom ñëpp dinañ leen wax lan mooy seen àq ak seen yelleef ba ñu mën cee taxaw bu baax Jéggi Diop moom moo jiite promotion des droits de la protection
protection des enfants dañ koy déglu ci micro Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye. xale yi nekkuñu bénéficiaire mais xale yi ay acteurs lañu mooy ñoom seen bopp dañu leen sensibiliser ci li ñu doon sensibiliser leen ci li nga xamante ni da leen di guette sensibiliser leen ci lépp loo xamante ni dafa nekk métit bu war a mën a dal ci ñoom ñu di leen sensibiliser ci seen àq ak wareef ak yelleef tey jii ñu am loo xamante ni la convention des droits de l'enfant moom moo ko leeral muy la participation des enfants tey loolu la ñu def. tey jii ñaar fukki département ak ñett yu noor yi commencé Podor jaar Saint-Louis jàdd Linguère ñëw Gossas ñëw Diourbel ñëw Bambey ñoom ñëpp tey ñoo fi toog waxtaan ak ñun ànd seeg Eden ànd seeg waa CONAF. code bi moom ak parlement des enfants dafa nekk mébatu xale yi nekk seen bëgg-bëgg boobu ba tey xale yi ñu ngi koy laaj ñun itam delluwuñ ci ginnaaw ndax son excellence monsieur le président Macky Sall dara ñoru ko lu dul Sénégal bu ko Sénégal ñoree nag kon day jaar ci ay xale bu ñu defee mémorandum bi bu ñu ko joxee ba pare ñu def suivi bi wax nañu xale yi ñoom ñëpp département bu nekk après mën ngeen ñu woo bu ñu wooyee dañuy waxtaan ak ñoom mais loolu amul solo li gën a am solo mooy xale yi nekk ambassadeur xale yi bu ñu demee fi ñu toog expliquer leen lan la ñu jàng fii qu'est-ce que c'est que l'enfant qu'est-ce que c'est que l'enfance c'est quoi être un parent parce qu'on n'est pas parent il y a la notion de parentalité nit ñi mën a comprendre que lépp processus la ci àdduna ñu mën ko jàngat mën ko xoolaat ba lépp loo xamante ni sunuy kaaraange doom la rek ñu mën koo am. xibaaru politique ak coordination départementale bu Pastef nekk ca Kaffrine ñoom ñu ngay joxoñ baaram tuuma Abdoulaye Seydou Sow nee na dafa singale seenu njiit mu di Ousmane Sonko ci jamono yi nga xam ne am na lu ko doy sëkk muy askan way dund ci mbënd ñoom ñi ànd ak ki jiite Pastef dañoo jàpp ni seen candidature leader ci 2024 dara du ko teree am te taxaw nañu ngir bàyyi ci seen bakken Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp ca Kaffrine. gannaaw kàddu yi waa benn bokk yaakaar yëkkati woon jëmale ko ci njiitu Pastef bi Ousmane Sonko mu jaaree ci Abdoulaye Seydou Sow lu ñu mel moom merloo waa Pastef yi féete ci diwaanu Kaffrine ñu jàpp ne Abdoulaye Seydou Sow dafa war a yem ci kuddu. le ministre Abdoulaye Seydou Sow tëb de dalam bi li muy tëb di dal na ko arrêté di attaqué Sonko te Sonko du moromam dañ ko bëgg a xamal ne ko Ousmane Sonko moomu noonu nga xam ne moom la bëgg a tëkkale ak boppam du ñu benn ñoom ñaar ndax mënuñu wax ne Ousmane Sonko bi muy nekk inspecteur des impôts et domaines en 2002 boobu Abdoulaye Seydou Sow lay doog a jàll concours ENA cycle B boobu lay doog a jàll ENA cycle B ñu koy jàngal naka la ñuy rédiger lettre administrative naka la ñuy bindee ay courrier question CEDEAO wax na fa loo xamante nii ne moom la Sonko wax ndax dañoo déformer les propos de Sonko dane retrait bi nga xamante ni gouvernement Sénégal def na ko muy retrait soldats yi nga xam ne ñoom la ñu yóbboon Mali waa France dañ ci dugal ñoom ñoo ci dugal seen loxo moo tax ñu def retrait boobu te loolu noonu ñu war a xam ne attaque bi attaqué wuñu l'armée nationale mais on a attaqué directement le président de la République loolu na ko xam sur l'affaire Adji Sarr man dama ne woon sax foofu jarutoon sax ñu ciy wax ndax affaire Adji Sarr mën nañu wax ne le peuple a déjà tranché xanaa kay lu ñu war a leeral mooy gis ngeen seen yéen journalistes yi gis ngeen seen mbokk Pape Ndiaye gis ngeen ko récemment dugal na benn vidéo di wax ministre yi nga xamante ni am na lu ñu def ñu koy nëppal dama wax Pape Ndiaye boobu nag na ñëw Kaffrine fii ñu xam exactement ñan ak ñan ñoo def naka sudul noonu fii Kaffrine ñu koy nëppal ndax dossier de viol yi bari nañ ci hôtel ñoom nday Pastef fi di xamal Abdoulaye Seydou Sow mbirum inondation yi ci Kaffrine war na koo doy te bañ la falee maire ba léegi yaa waxoon ne Kaffrine une belle ville au cœur du Sénégal te ba léegi ñun gis nañu inondation yaa ngi fii Kaffrine inondation yaa ngi fii Kaffrine dara demul nga wër ci dëkk bi di sotti ay suuf wutal leen ñu ay canalisation boo wax ju bari ji nag liggéey bi moo ko gën. ñoom coordination Pastef départementale bi nag ne dootuñu mayti kenn ngay ŋawte seen leader bi di Ousmane Sonko lu mu jar rek daañu ko ci def. xibaaru biti réew lu toll daanaka ci junni ñaar téeméer wala sax junni ak lu jege ñetti téeméer ci ay migrants ñoom ñoo doon jéggi la Manche ci altine gi ngir bëgg a dem ci côte anglaise yi dugg ci ay gaal loolee nag di guléet ci lim bu ni mel ci benn bés bu ñu sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk wàllum défense foofu ñoom traversé yooyu noonu ñu def ko ci lu toll ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay gaal ba tax na lim bi booy xool daanaka ñaar fukk ak ñaari junni ak lu ko ëpp la ñu lim ci ndorteelu at bi ba léegi mu di ay migrants yuy jéem a jéggi kon géej gi noonu ngir bëgg a dem foofu ca Angleterre bu ñu sukkandikoo ci ay xayma yu tukkee ci AP di Associated Press. ñu jàll ci tàggat yaram ak championnat d'Afrique natation yi ñu amal fële ca Tunis muy fii nage sénégalaise bi di Oumy Diop moom am na ñaareelu médaille bi la yoon médaille yu xaalis la moom champion d'Afrique 2021 nag record am ci boppam la battre ci 100 mètres papillon mu am médaille yu xaalis bi noonu kon niñ ko waxee sànq médaille bi mu njëkk am bronze la boobu ci 50 mètres papillon Fatou Kiné Dem lañ ci àndal ci ay leeram.
benn simili bu teg benn seconde ñaar fukk ak ñeenti centième ci 100 mètres papillon Oumy Diop nag def benn record bu yees gannaaw nag bu mu defoon ca championnat de France yi amoon ca Montpellier ci atum 2021 ci jamono jooju nag mu defoon benn simili bu teg ñaari seconde ñeent fukk ak juróom-ñeent centième ci championnat d'Afrique yi nag mu def nag ab jaloore bu am solo. rawante bi nag yombul woon dara su ma sukkandiku ci sama saison ni mu jeexee kontaan na ndax nag def na temps bu baax ci organisation bi tamit lépp jaar na yoon ndax tax na sax nag ñu def ay performance yu am solo may jaajëfal Tunisie. lu ko jiitu nag doomi Sénégal bi di fay nag ci 50 mètres papillon defoon na ñaar fukk ak juróom-ñaari seconde yu teg juróom-ñett fukk ak juróom-benn centième mu amoon nag médaille de bronze bi championne d'Afrique ci atum 2021 Oumy Diop nag bëgg a gën a sori ci fay bi muy def ndax fi mu ne nii nag li muy liggéey képp rek mooy fexe def minimum ngir mën a qualifier ci Jeux olympiques yi war a am ci Paris ci atum 2024. vice-président Ligue fédération sénégalaise natation ak sauvetage moom nag mi ngi rafetlu bu baax a baax performance bi Oumy Diop def moom docteur Lamine Ndoye nee na mi ngi xaar yeneen sénégalais yi bokk ci compétition bi am yeneen médaille laata muy jeex fii léegi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru août bi ñu nekk dañ koy déglu ci micro Chérif Dia. ak mbégte bu rëy la fédération bi àndal par rapport ak suñu athlètes yi nga xam ne ñoo teew fële ci Tunisie pour défendre suñuy drapeau pour ci 14e championnat 15e plutôt championnat d'Afrique de natation mbégte lañu àndal ak suñu athlètes yi ndax bu ñu jëlee li Steven Aimable daal di réaliser ci record muy doon ñeenti record yu mu baat ci ñeenti épreuve yi nga xam ne déroulé na ko bu ñu jëlee tamit Oumy Diop bi nga xam ne ci deuxième journée compétition bi daal dina am médaille de bronze ci 50 mètres papillon daal di tamit ci ñetteelu journée bi compétition bi ci épreuve 100 mètres papillon daal di am médaille d'argent jël ñaareelu place bi ba pare temps bi mu def muy 1 seconde 1 minute 1 seconde 24 centièmes di doon record bu bees ci épreuve boobu noonu vraiment mbégte rek lañ mën a am ci suñu athlètes yu teew foofu noonu te di leen gërëm nag te compétition bi mi ngi continuer ba le 25 incha allah rabbi di am nañ yaakaar ne dinañ am yeneen i tamit résultats yi nga xam ne dina doon rot foofu noonu. Edouard Mendy li ñu nemmeeku mooy ay jamono yee ci ginnaaw da daan tegle ay match yu bari te du encaissé but waaye loolu wonni na li ñu nemmeeku fan yi lu ci mujj rek mooy week-end bi la weesu match bi doxoon diggante Chelsea ak Leeds te mu encaissé ñu ne ñetti but loolu ñi seen xam-xam màcc ci mbir mi nag dañoo jàpp ni yëf yi daal xañ na ab coono bu ndaw la waaye tamit défense bi xamagul fu muy teg ay tànkam Cheikh Saad Bou Diarra ci ay leeral. mu ngi nii Edouard Mendy xaw a wàcc niveau ba mu nekkoon ca Angleterre ginnaaw pàcc bu mujj bu saison 2021-2022 bu metti tuuti ci moom góolu Sénégal biy nekk Chelsea génnagul ci jafe-jafe yi ci ndorteelu première ligue bi mu maye benn bi ci ñetteelu bés bi. donc c'est tout à fait normal à un moment donné mu am benn baisse de régime bi li koy indi nag moom li wax c'est les pressions des matchs c'est les pressions de la concentration donc day dem ba énergiquement day sonn avec une nouvelle défense avec l'arrivée de Koulibaly donc mu ñu war a adapté waat. début saison bi ay jëlaat ay charges yu bare pour mun a jouer waat toute une saison donc charge yooyu ñu koy teg nag début saison bi aussi mun na ko indi lii man pour man jarul tiitaange jarul kii dafa noppalu bi nga xamante ni moom la war a noppalu benn ñaareel bi mooy day am excès mais bu ñu demee ba ci kanam ba 6 journées 7 journées après yii yëpp day dañ ci moom. Edouard Mendy bi nga xam ne amul woon dendandoo saison 2020-2021 ba ci CAN 2022 mu ngi jël ay buts yu bëri jamono ji mu am jafe-jafe ci jeu au pied. qui veut jouer propre prendre des risques yooyu de temps en temps mooy indi ñuy passe attaquant yi wala ñu lay siif
mais je pense que loolu du lacune boo xam ne war nañ mën a ne est-ce que mun na koo travailler ou pas mais dans les normes tout ce qui est technique nu mu mën a demee rek war na ko mën travailler war na ko mën a perfectionner. c'est des entraînements lu nit liggéey rek mun na ñëw surtout si pàccu gardien de but. dafay laaj beaucoup de concentration boo amee benn détail de fraction de seconde boo hésité rek mun na la coûter lu bare mais nag gëmuma ni dina ko coûter place am. Edouard Mendy bi am fanweeri at jël CAN 2022 bokk na ci góol yi mën ci àdduna bi moom mi jëloon FIFA The Best bu 2021 bi bokk na ci ñiy xëccoo trophée Lev Yachine 2022 bi mu di ballon d'or bi ñu jagleel góol yi. ba léegi tàggat yaram ñu dellu ca Kaffrine ak final ligue régionale ba fa ministre Abdoulaye Seydou Sow nekk itam président ligue ba foofu li muy laaj ndaw ñi mooy ñu bañ a yem képp ci football bi ñuy def itam ay yëngu-yëngu yuy amal njëriñ askan wi mu di kon kàddu yu mu yëkkati ci final bi ñu doon amal ca Mbirkilaan diggante équipe Malémodar FC ak Ñibbi FC Malémodar moom moo jël raw gàddu gi sax ñaari bal ci benn moom Abdoulaye Seydou Sow la ñuy déglu ci micro Oumar Ndiaye. naqar bi ma ñëwee ci stade bi gis ni mairie bi defar tabax na mais ñax maa ngi fi fees del loolu tamit xale yi war nañu góorgóorlu mënuñ leen defal lépp ñax maa ngi fees del loolu xale yi ñoo war a jël effort bu ñu nee dañuy def final lu toll ni final régional ci Mbirkilaan mais xale yi Mbirkilaan ñoo war a mobiliser wu defar affaire bi réew mi kenn du ko defar nit ñoo koy defar suñu bopp tey au moins stade du Kaffrine bi defar nañ ko def nañ ci gazon lumière yu bees gazon bu nga xam ni FIFA la c'est-à-dire certifié FIFA équipe nationale suba mën na fa football defaraat vestiaire yi defaraat et puis mu des un stade régional mais jàpp naa ni aussi ci Mbirkilaan fii ak Koungheul notamment war nañu mën a xalaat ba naka la ñuy def ba ñu am pelouse ba ñu am ay lumière mais loolu il faut ñu lëkkaloo suñu doole mairie bi ñun ñi ku ci nekk def ci loxoom pour que stade bi am lumière yu baax parce que li fi nekk ni du projecteur ensuite ñu def ko gazon. bu mujj ci xibaar yi li yëglekaay yi xëyee tey ak El Hadj Assane Gueye koy tàmbaleeg waa Grand Place ak dàqee gu rëy ga ca kërug liggéeykaay gi di Expresso fanweer ak juróom-benn di liggéeykat yu nu fa toogloo mu mel ni ñu ne njiitu kër ga Khady Almamoun dafa doxale artu ga mu yëkkati woon ñu bari ci ñamu yónnee nag ay bataaxali dàq di ay syndicaliste liggéeykat ye ne lay wa seen njiitu kër googee teg ca taabal ja ne moo waral dàqe gi di kër gu diis ak charge yi liggéeykat yu mu àttanatul ñu ne du lu wér ndax daanaka liggéeykat yi boo xoolee charge yenu amal kër ga 10% kese ca la toll téeméer yoo jël fukk ya liggéeykat yeneen yu yëglu fas yéene dem ci grève mooy ñi yëngu ci wàllu collectivité locale yi grève ñetti fan li ko tàmbalee tey ji ab dox national marche bu nu amal ci mbooleem goxi Sénégal bu nu sukkandikoo ci Vox Populi fasunu yéene liggéey ñetti fan yi du ay kayitu juddu ci mairie yi du kayitu paatu wala kayitu sëy yu nu fas yéene defal askan wi seen njiitu mbootaay Sidya Ndiaye ci yéene kaay bi ne du nu nangoo doon nagu sarax bi ca nag yokkute jëm ci payoor yi moom du lu nuy négocier amul bàyyi gi la ba tey ak Vox Populi yeneen yi liggéeykat wekku ci ministère du commerce yu fas yéene ñoom it tàmbali grève ñett ci fan këri liggéeykaay yi ci yëngu ci wàllum simon gi moom ci réew mi Sud Quotidien xëy ne ci daanu lañ jëm Dangote ñu ne personnel gépp la yóbbandoor congé Sococim ak cimenterie di Sahel ñoom it nekk ci wërngal ak kàmb ga këru liggéeykaay yi nooyis lëf ñoom rawatina ci wàllu code des marchés ak yi xat-xatam di saax Senelec ak Petrosen Libération ne léegi wàcce nañu leen code des marchés ñu mën di defi achat am jënd ci luñ dul tënku benn yoon ci procédure code boobee ci fànn woowee ñoo ca yem àtte ak réseau gazier bi wàllu politique ay kay jiite ji assemblée nationale le vrai journal xëy ne anakat moo ko di gën a yellool ku may soxna Aminata Touré ci gàttal yéene kaay bi ne soxna Aminata Touré s'impose assemblée googee nag ak yéenekaay bi di bés bi le jour gis ne pouvoir di kàttan ya fa ne ku ca ne daa am foo tee sa morom équilibre des pouvoirs wàllu vice président yi ñu ne benn bokk yaakaar ñeent yeewi ñeent secrétaire élu ya benn bokk yaakaar ñett yeewi ñett questeur ya benn bokk yaakaar benn yeewi benn commission permanente yi naka noonu benn bokk yaakaar juróom-ñaar yeewi juróom-ñaar Karim Wade ngir mu mën a dellu si Sénégal faaw mu neex a waxal def ni Pape Diop wala ku mel ni Idrissa Seck ci la tribune ñu jàng ci kàddu ambassadeur Arabie Saoudite bi fii Sénégal ne Qatar bëggoon nañ mu ñibbisi moom Karim Wade waaye Macky Sall moo leen ko lànkal jamono yéene kaay bi ne pexe di grande manœuvre ña nga ci suuf ngir ak ñibbiseem PDS nag tribune ne ca Qatar ga mu ne moom Karim Wade lay contrôler lépp du ñàkk xëy na mu boole ca démission yi maanaam fexe ba ñenn ñi toog ndax waa Grand Place nee na bu yàggee kat ana luy des ci PDS 2012 ak léegi ay démission rek ñenn ci ñëfa démissionné bokk na ca Cheikh Mbacké Bara Dolly ak Mayoro Faye Les Échos xëy ne lañu bëgg mooy taxawal seen parti bopp ci ñu bari ci ñi gisatul seen bopp ci parti bi wala ñi fa am lu leen metti ku moywul ñu fekki leen waa Pastef ñoom di yëglu juróomi fan ginnaaw ba seen njiit Ousmane Sonko
xamle nekkam nag mbër ci jongante présidentielle 2024 ci yéenekaay bi di Les Échos ña nga cee yëglu ñoom waa Pastef ca naan daa amab gise di réunion boo xamante ci palais de la République dara taxu ko woon jóg lu may fexe xool nees di xalaate ba niilal bokkuk Ousmane Sonko 2024 wàllu politique Sénégal di gën a tumranke kàngam kilifa yu mat lañu doon ku ci mel ni ndem si yàlla Amath Dansokho enquête moom la xëyee tey ñetti at ginnaaw ak patoom ci seeday doom ja alkaali Dansokho moom Amath Dansokho na mënoon a taxawee jaamaarloo ak nguur ak loo rëy rëy ci la mënoon nit su ko laajee dajale personnalité yu wuute màggaluk Cheikhul Khadim gi ay fan yu néew des ca laas xëy ne état bi la mu fas yéene def nag mooy génne les gros moyens jumtukaay yu mag ya ngir manqal ndox mi diwaan gu tedd gi laata màggal gi Sénégal nag ci boppam la ak wow jafe fan yi le Sénégal hors sec le quotidien ni waxe état bi nag ñu ne dara du ko bett ci débordé maanaam taw yu takkarnaase diggante njeextalu août bi ak ndorteelu septembre mairie yu Sénégal ñoom ak seen i jafe-jafe ngir jot ci koppari gunge yi nguur gi warlu ak ñoom jamono yi moo waral maire yëpp xëj observateur ne tardeg yooyu dotation moo waral situation bu ni mel leneen lu observateur waxtaane mooy centre yu ñuy fajee ko jubbanti ñi amee jàngoroy xel am fa ñu fay jubbanti ak ay dóor guy jur léeg-léeg ki paatu ay seede yu daw yaram ci yéenekaay bi ci yenn yorin pajin yu ñàkk ànd ak yërmande ci mbokk yooyee am feebarum xel. jërëjëf El Hadj Assane Gueye yéen itam sant leen ci ànd beeg télévision Futurs Médias rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h incha allah ci yeneen xibaar soir d'info 19h30 ak 20h di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm jërë ngeen jëf.